génn ñun ñëpp ñu xajal ko mu dugg mën na la faa génne bu yoon jeexul moom waaxu si moom du jeex loolu donc Badara ñi ngi fii mais yaa ngi fi yaa ngi si xolu sénégalais yu bëri yaa ngi fépp parce que tout simplement moom laa lay wax nii wax sa xalaat si nit mën na def 100 affaires nga ne d'accorduma ci 100 yëpp c'est un crime loolu nit mën na def téeméeri yëf yow d'accord mais kan moom d'accorduma teg ko ci ay fact ak ay firnde kan moo ko moom des fois way nga waaw kii mu il n'est jamais d'accord mais ñaata xarit ngeen am yoo xam ne du ñu mës a d'accord mais man loolu lañ ma gars yi ñu bëri ne xam ne ma yow moom da nga compliqué tu es un anticonformiste bu gars yi jaaree fi nga jaar fee mais boo d'accordul une fois d'accordul deux fois mais tu as le droit de faire ça kan moo la ko mën a kii mais je pense que li mu bëggoon moom am na ko te amu ko moom parce que da ngay sukkandiku ci levier wala si jaay doole pour def nit ki loo xam ne moom laa lay wax nii li ma si gën a metti mooy yi ñu ci yokk parce que nit bi doon toog fii xam naa ni amul peut-être xolu dem yi di def yenn yi nga xam ne moom lañ ko donc yàlla na ko yàlla génne foofu mu gën a gaawee di ñaan yàlla nit revenir à de meilleurs sentiments pour que mu génn foofu mais on est avec toi et ton énergie mi ngi plané fii yëpp ci plateau bi beneen bi mooy ba pare tax na dara dafay am fii sax ñu war ko yemale ci nit bu wax xalaatam ñu jël ñu mel ni ñun nekk ay góor yu set wecc ñu jël la ne la non seulement kii dañ koy tëj mais c'est de ta faute dafa mel ni nga jur sa doom bu dem ci biti xeex fa toj fa bëtu